di fàttalil nguur gi am na loi bu ñu fi yàgg sàkk muy loi bu ñuy sanctionnel agenda LGBT ak ngóor jigéen nekkatul ci àddina bi lu ñuy ubbil benn porox ndolu buñ koy xaw a comprendre déedéet dañ ko war a sanctionner sévèrement criminaliser ko ñun jébbal nañ leen ci loi boo xam ne depuis 2021 ma nga ca bureau président assemblée nationale te ñii toog tey yàlla def na bokkoon nañ ci ñi dige woon ne bu ñu toogee danañ ko voté ñu ngi leen ciy xaar de parce que farata pure la ñàkk sa société dëgg mooy nga defar loi boo xam ne bépp góor jigéen bu ne ci àddina bi bu xelam dajee Sénégal mu wàññee ko waat parce que xam na ne fee du baax waaye yu fulu yi ñu fi bàyyi naan ay article xawma 318 ay acte contre nature rek nit ñi dañoo nekk ci ay acte contre nature nekkatuñu foofu gars yi dañoo am agenda bu leer nañ agenda LGBT lu ñu xam ci àddina bi la Donald Trump dafa ñëw toog rek tracé ko xam nga loolu agenda bu leer la lan moo tax mu ñëw rek ne genre daf fiy jóge damay sanctionné agenda LGBT kon loolu lu ñu xam la ab loi bu ñu xam mooy ñëw di sanctionné du am fii di commentaire naan est-ce que dugg na ci déedéet nañu jël loi boobu ñu voté ko sanctionné lépp luy dooleel ak ngóor jigéen suñu ndaw ñii wallahi ay sénégalais laa wax de ay jullit yoo xam ne dugg nañ ci ak ngóor jigéen duggin gu jéggi dayo te alal dong nga leen ci dugal ñenn ñi am ñu leen noot ba dugal leen ci loolu nag ku bëgg a tabax société ba pare bëgg ko ignorer xaw ko ñàkkal fayda jàpp ne du dara nga xëy mu nekk benn vague ne bëm sa kaw comme nii muy xewee ci réseau yi nga xam ne léegi tey kenn mënatul arrêté wax ju bon ji fi nekk mais bis bu tuuroo sa kaw nan ngay def mënoo defarati benn loi bu baari nit loolu ñi ngi ci xaar nguur gi rawatina premier ministre bokkoon na ci ñi nga xam ne engagé woon na ko ne da koy def ñu ngi koy wax ne ko heure bi jot na am nañu majorité voté nañu budget yi voté ay loi dong nga ci des déjà loi d'amnistie baa ngi nii di dugg man jàpp naa ne bu duggee loi LGBT moo ci war a topp bu ci toppul rek mooy di ngeen dooleel économie d'accord ñu ngi ci yoon wu baax alhamdulillah am nañ yaakaar ne réew mi soppeeku dina am nañ ci yaakaar waaye kenn mënul soppi am réew te ñagoo jikko yu bon jikko yu baax yi fi nekk fexe ba vague mbon yi jógee fële di ñëw wutoo lu ko baare ba du yegsi yal nañu yàlla defal tawfiq ak taysiir ñu ngi ñaanal jullit yépp waaye di ñaanal sunu mbokk yi ca Palestine yal na leen yàlla wallu Palestine la fay xew ñaaw na jéggi na dayo ñu ngi màbb seeni immeuble ñu ngi daaneel seeni kër ñu ngi daaneel seeni jàkk ñu ngi toj seeni hôpital maanaam la fay xew du nite kenn xamul la fay xew nan la tudd ay xale ay jigéen ak ngay bombardé sa yoon newu ci sëñ bi hôpital nu ko nit di bombardé jàkka xanaa kii xeex kay bu dugg ci jàkk di julli kooku pare na ca jàkk loo ciy bombardé sallallahu alayhi wa sallam day moom da daan wax gaa ñi bu ngeen demee ci xare bu leen taal église bu leen taal tool bu leen taal kër bu leen laal xale bu leen laal jigéen ku xeex ak yéen xeex leen ak ñoom ku daw sax dugg ci église bàyyi leen ko fa loolu mooy ak nite mais lii moom kenn xamatul lan la kenn yal na yàlla wallu leen te téye loxo Israël yu bon yi nga xam ne ak nite moom jeex na ci ñoom yërmande jeex na ci ñoom ñi ngi jaajëfal waa jumaa ji yépp